asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara tey nag ñu indi leen gént goog moom it bari na mbokk yi liñ koy laaj muy gént di tabax kër nag bu ko góor dee def ñaare li ci gën a bari dana nekk ak defaru, dana nekk soxna, dana nekk dajale ay mbokk wala ay xarit ci mbégte. ku gént dem fi barab di tabax kër wala dem kër jàmbur di fa tabax wala mën na nekk soxna sum fay am wala soxna sum fay takk. ku gént di gas ay poto pour taxawal dara loolu it mbir mu baax mu muy tàmbali la, mën na nekk ak yëkkatiku ci moom wala ak yokkati ci moom wala aajo ju muy sàkku. ba tey ku gént kuy xëccoo dara lu mel ni palaas wala yooyu nga gént di tabax kër wala nga gas ay poto pour tabaxawal ko, danga ci jot ci palaas boobu. ku gént ba tey mel ni kuy tabax kër ci asamaan bu fekkee koo xam ne ku tawat la moom it ñaara bu géntee di tabax kër goo xam ne xamu ko, loolu mën naa nekk ak tàggoo ci moom, mën naa nekk ak faatu, mën naa nekk këru àjjana. noonu la mel nit gént ñu jox la caabi ñaare bu dee ko tawat dana nekk këru àjjana ci lu bare rawatina nag ngay gis kër ci asamaan yi. ba tey bokk na ci gént di tabax lu mel ni yenn tur yàlla yi ngay jàpp di bàyyi wala yenn salaatu ala nabi yi ngay jàpp te doo ko yeggale dinay faral di def ngay gis ay tabax yu bari yoo xam ne yeggul. ndax dafa am ko masal laaj koo xam ne nee na day gént di gis ay kër yu yeggut. mu ne ko ndax dangay faral di liggéey dara tur yàlla wala salaatu ala nabi mu ne ma waaw damay jàng xasida. ma ne ko xanaa xasida yi ngay jàng doo ko yeggali dangay jàng bi bàyyi ba ca des. mu ne ma waaw. ma ne ko nag loolu lañ lay misaal, boo jàppati danga ko jàng ba yeggal soog a jàll ca ba ca des. yooyu yu mel noonu dana koy faral di def, jàpp dara bàyyi demaat jàpp dara bàyyi. ñu la koy misaal ci ay kër yu yeggut. ba tey deneen misaal ci koo xam ne dafa am aajo ci tur yàlla di ko ñaan, da koy misaal kër gu yeggut. loolu day nekk mbir mu des, maanaam ñaan gu des nga xam ne kon da ko war a yeggale. waxtu bu demee ba gis kër gu noppi nag loolu dana tekk ak ijaaba ak mbir muy sotti waaw kasaalika jigéen nit bu géntee di tabax kër loolu it ak defaru la. moom it mën naa nekk boroom kër ci moom, mën naa nekk it ak defaru nga xam ne koy tabax wala ñu ko koy tabaxal. ba tey bu fekkee da nga gént ay mool yoo moom loolu it ñaare ku ko gént bu nekkoon ci jafe-jafe léegi tey mu génn ci, ndax ay mool tàmbali defaru la, dana tekki sax alal ci ñenn ñi. kon mbokk yi lii ab tënk la ci gént di tabax kër.
ñaare bu ñu misaal kër yu bari nag yoo xam ne ci kaw asamaan si la nekk loolu ay kër yi àjjana la wala ñu lay misaal ay tabax yu bari wala ngay tabax ab dëkk loolu it pal gu rëy lay tekki ak yokkute gu rëy rëy kon ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci lu koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.